tumig man dafa mel damay gént ci sama àdduna fuñ la taxawal atte buñ la tëjee seen 6 mois ferme bocc la nga dem nga yóbbu samay alal yóbbu samay takkaay yóbbu sama lépp barke alxuraanu karim génn naa mooy sa àdduna seen àdduna sax yàqu na parce que yow ak APR yéen ñëpp APR yéen ñëpp waxuma la Adji Sarr ak yow rek waxuma la vidéo yi nga xuma ko maa la ko envoyé maa tey mu ngi ci man mu ngi gis nga ni ma la ko yónnee noonu laa ko yónnee samay mag yëpp sa lépp feeñ na seen lépp feeñ na dafay doxaan parce que benn nit li ma lay wax moo ci am takk yaa boobu keneen ku ci wax loolu day fen Adji Sarr moo ñëw doxaan ma comme ça c'est suma kër gi yàlla xam na ko mais man comme si jàppale ko ngir yàlla ma dugal aji ci appel bi ngeen waxtaan incha allahu rabbi bu guddee naa la woo bu guddee dinaa la woo ma dugal aji ci appel bi ngeen waxtaan incha allahu rabbi bu guddee naa la woo. ñàkk classe dem dugal ma ci ay détails xaw ma kan ba Abdou Nguer ci àdduna xaw ma kuy Abdou Nguer waaye jëf jii nii barke alxuraanu karim ne du ma def lu bàyyi naa la ak yàlla yàlla na ma yàlla àtte ak yow. yàlla na ma yàlla àtte ak yow bu dee lii moo tax tribunal bu nekk tribunal boo xalaat rek tribunal bu nekk rek bu ñu demee ñu àtte ñun may wax xaw ma nu mu tudd xaw ma Abdou Nguer xaw ma Abdou Nguer naa man aji loo ko wax tooñ nga ko aji loo ko wax tooñ nga ko adduna bi bés ba yëgee takk yow kii moo kattan yow li muy wër di wax yëpp yow amoo kenn koy takk ku dul takk suuf ku dul Adji Sarr caga amoo koy takk ku dul caga yow yaa dëgg sa ndey yow lii nii li ngeen def ci àdduna bi yëpp lépp li ma yor lépp dina génn bu dee moo tax ngay fi mu toll nekkatoo ci jàmm nekkatoo ci salaam procureur bu la tëj buñ la tëjee 6 mois ferme si nan ngay nekkee ñu tëj la def li nga def yàq sama bët yàq sama tànk yàq sama àdduna yàq sama alal yàq sama lépp ba pare di wër di ci àdduna man musuma man dafa mel damay gént ci sama àdduna fuñ la taxawal atte buñ la tëjee seen 6 mois ferme bocc la nga dem nga yóbbu samay alal yóbbu samay takkaay yóbbu sama lépp barke alxuraanu karim génn naa mooy sa àdduna seen àdduna sax yàqu na parce que yow ak APR yéen ñëpp waxuma la Adji Sarr ak yow rek waxuma la vidéo yi nga xuma ko maa la ko envoyé maa tey mu ngi ci man mu ngi gis nga ni ma la ko yónnee noonu laa ko yónnee samay mag yëpp sa lépp feeñ na seen lépp feeñ na dafay doxaan parce que benn nit li ma lay wax moo ci am takk yaa boobu keneen ku ci wax loolu day fen Adji Sarr moo ñëw doxaan ma comme ça c'est suma kër gi yàlla xam na ko mais man comme si jàppale